Dalle ne jam tis ak nakar mo dal ki xamne modi Cheikh Abdou Bar Dolli mom mi nga xamne modi ki bokku ci ñi nga ay jamono ci li nga xamne modi PDC jigen fa dem ci bokku gis gis ba jamono ji ne xalle li nga xamne modi mouvement bopam mom nak la fi wuy juroma bayiko ñukoy koy jall mom le député Cheikh Abdou Bar Dolli té di ñaanal way jurom bobu suñu borom xare ko ci a jenne fi do fi yagal sarah bi seen loxo barke cheikh na ahmadou khadim.